moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. mbokk yi ñu seetaan saa su ne ñuy ànd ak yéen ci seen jotaay bi tudd melokaanu jinne di ko feggoon Serigne Babacar Diop Dalaalu Xayraat borom rond-point 4 bi ñu ngi nuyu bu baax te di leen ànd safoowaat indi ak taataan bi nga xamante ni yéen koy def ngir ñu leer leen waxtaan ak yéen ci lii di jinne ak meloom Serigne bi kàddu ñu baa ngi noonu. a'uuzu billaahi samiil aliim mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma as'aluka bi anna laka alhamdu laa ilaaha illa anta al-mannaan yaa badii'a as-samaawaati wal ardi yaa zal ikraami yaa hayyu yaa qayyuum annii ashhadu annaka anta al-waahid ahadu samad allazii lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad as'aluka al-afwa di leen ziar dina wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu bu ñu nuyoo ba pare dañuy dugg ci jotaay bi rek ngir njëkkante waxtu wi ci sunu thème bu am solo bi tey nag ñu ngi indi jinne ak cuuraay. jinne ni mu def ak cuuraay ak li cuuraay di def jëme ko jinne ñu ngi ñëw tey ci laaj ana lan la jinne am relation ak cuuraay lu tax jinne saa suñ ko waxee rek wala saa suñ waxee cuuraay ñu wax ni yëfu jinne la cuuraay. waaw xam nga jinne moom esprit la boo xam ne ci esprit yi nga xam ne suñu borom dafa leen bind. léegi nag bu ñu ko bindee itam ba noppi mu am xeetu dund bu mu bëgg. ak xeetu xeet bu mu bëgg. ak xeetu nekkuwaay bu mu bëgg. fi ne am na barab yoo xam ne yu bëri maanaam barabu jinne la. comme tam am xeet yoo xam ne maanaam jinne daf ko bëgg. bokk ci xeetu cuuraay. cuuraay soo gisee mbooleem ñi nga xam ne dañuy jëflante wala xam dara ci mbirum jinne dañ koy xam. parce que bu fekkee ne da nga xam dara ci jinne wala am dara ci ñoom dañ leen xamal ñoom lu ñu bëgg. xamal lu ñu bañ. xamal la ndax fi ne ni xam nga nit bu dee tudd yàlla dafay am rawxaani yi. rawxaani yi boo ko amee daf lay xamal mbirum jinne bu ko defee si ngay amee ay tegtal yu bëri yoo xam ne nga xam ne jinne yi nangam ak nangam ak nangam ak nangam seen mbir cuuraay nag dafa ci nekk loo xam ne jinne yi dañ koy dundee maanaam daf leen di rajeunir comme tey li nga xam ne noonu la par exemple sport wala yenn yi nga xam ne bu ko nit dee jëfandikoo da koy may hygiène de vie da koy dundalaat da koy rajeunir moom cuuraay nag day rajeunir jinne yi waaw daf leen di rajeunir moo tax fi mu ne nii su fekkee ne nit ki am na lu ko sonal su wetu jinne ju bon soo leen xëree ci yenn cuuraay yi nga xamante ne dañ ko bëgg dangay gis jinne yu baax yi nga xamante ne ay muumin lañ dañuy ñëw te bu ñu ñëwee ñoom dañuy dàq lottal ñi nga xamante ne ñoom waaw ay yëfal la ay yëfal waaw jërëjëf sëriñ bi daa mel ne ku dégg laaj bi boo déggee tontu bi da nga xam ni tontu bi ñëw na te am na solo ci cuuraay ak jinne ba léegi rek ñu ngi ci yëfi kon da leen ni dundal comme dañoo faral di wax ni jinne dafa am cuuraay bu koy dundal am cuuraay bu koy dàq. xanaa foofu lañ bëgg ñëw. cuuraay ni mu demee ñëw kon jinne kon yenn ci jinne yi dafa am cuuraay bu ñu préféré yenn ci jinne yi tamit dafa am cuuraay boo xamante ni da leen rey wala da leen
gàllankoor. ñoom comme bu jëndee di koy nit dañoo gis ni day faral ñu koy suur wala nit buy jëfandikoo jinne di faral di wut ab cuuraay. waaw dafa am foofu nuy dégg-dégg. dafa am lu ñuy wax cuuraayu jalbu. am lu ñuy wax cuuraayu taf. bu dee cuuraayu jalbu yi mooy li nga xamante ne. jinne yu baax yi daf leen di woo. bu ko defee ñoom fu ñu faral maanaam foo xam ne nii dañ fay faral di caa cuuraayu jalbu dañuy dem ba ñoom dañ koy fréquenter. maanaam dañ koy amoon ay jotaay dañ koy bëgg duñ fa bëgg a tey jóg. te ñooñu dañu bëri aw yiw dañu bëri njariñ fu ñu nekk rek foofu lu yàqu du fa am. fu ñuy nekk itam luy gàllankoораate du fa am. te fu ñuy nekk barab bu naat lay doon barab bu dund lay doon. am cuuraay yu am yoo xamante ne wàllu daf am na fi ne yoo xam ne sax nit ko doon suuroo tey. ci duus la koy suuroo. waaw wala dem ba ci àll bi suuroo ko. ndax kon loolu. daf ko la. ndax loolu la nga bëgg a daax da nga bëgg mu sori dem ba ca àll ba. kon loolu dafa am lu ne ci yow nga war koo daax. waaw loolu dafa am loo xam ne dafa nekk ci yow nga war koo daax. am na cuuraax ne fi ne bu duggoon jigéen rek fekk mu ëmb maanaam du am kii bu am doom. dafay du mën a jaar voie normale il faut ñu opéré ko. wala wax ne bu duggoon tey jigéen mën na ko ëmb dootu am kii doom comprendre fi ne ni am na tey garab yoo xam ne dañ koy def cuuraay. waaw. nga xam ne boo du cuuraay jëmmi cuuraay waaye garab la rek. nga xam ne tey boo bëggee daf moom ngay utiliser pour dàq yooyu. comme tey am na ñuy samp. ay xamb wala yu mel noonu. tuur ay tuur. fi ne am na xeetu garab. yu ëpp maanaam yoo xam ne moom la ñu gën di jëfandikoo. pour woo jinne parce que samp nit bu ko nee def. am na xeetu bant yu muy soxla ak xeetu sunguf yu muy soxla. am na lu mel ni garabu kii sump. ñoom da nga koy soxla. ak yeneen ndax dafa am yoo xam ne du xàcc du maanaam du teggin. sax ñu koy dévoiler. ñu koy dévoiler ci émission bi. waaye léeg-léeg rek ngir ñii seetaan dañoo tawat te ñii seetaan soxla nañ. te ñii seetaan tamit comme dañuy faral di wax naan sëriñ du fa kenn du fa demee loxo neen. te saa su ne ñu ngi dimbali ak ay bienfait loolu sax dina ci ñëw. ngir ñu leeru nag ci loolu. ci cuuraay yi léegi dañuy dugg sax ci cuuraay yi. léegi liñ bëgg a xam ak liñ bëgg a leer mooy yan façon cuuraay yi dañu gën a mën a wax ni yooyu la jinne gën a bëgg. waaw xam nga bu dee ci wàllu. jal ndax du ma interrompre waaye askan wi ñu ngi rafetlu te saa su ne ñu ngi bëggee li ngay liggéey ci wàllu cuuraay moo xam ngir wàllu cuuraay fadoor rab bi ñëpp xam nañ ko. te njëg gi métti loolu ngir dimbali nit ñi moo xam cuuraayu ubbi ko bi mi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey fa ne ñu ànd ak ñaan yooyu xamante ni da koy may nit ñi ngir ñu aaru wala ngir ñu mucc ci arab yi foofu nag danañ fa une parenthèse xam ni askan wi ñu ngi sant ci taxawaay boobu ndax njëg gi métti ana yan cuuraay la nit di jëfandikoo ngir mucc ci rab. nga joxe at rek ndax lu yomb baaxul ngir nga dimbali ko askan bi. waaw xam nga am na fi ne ci garab yi yoo xam ne dañ koy faral def cuuraay. lu mel ni pëftan. lu mel ni fuuf. lu mel ni farxañ. bu ko defee waxtu yi nga xamante ne nit ki ci la koy wut. waxtu bu timis day dugg. waaye loolu pour wàllu daf la. wàllu daf waaw. waaw tey bu koy wut tam. foofu day am neefere mbaam sëf neefere bu ko defee bokkoon ak tam ay xalu safara nga xam ne maa waxtu woowu ci la siru bi di nekk ci garab ndax garab bu xëyee day dem siru bi day dem am na garab yoo xam ne ngoon gi la seen siru di nekk am garab yoo xam ne bëccëg gi mais bu dee comme garab yi ñu wax ngoon gi maanaam la rawaan bi tëdd si. te garab bi dafa baax ci rab. waaw lii ñaan jinne garab bi dafa baax ci jinne ngir dàq ko. waaw bu ko defee yi ni nga xam ne rab sonal na leen rabi saay-saay maanaam daf cee baax lool. waaw bu dee nag ci xeetu cuuraay yi nag yi nga xamante ne moom cuuraayu daf jalbu la. am na fukki cuuraay ak benn yoo xam ne. bu fekkee nit ki dafa bëgg rek. maanaam rab bàyyi ko. ba pare maanaam mu ànd ak maanaam
jinne ju koy kii liggéeyal. ubbi waaw ubbi. mooy loolu nag xanaa mooy cuuraay bi sëñ bi liggéey. waaw may dégg ñu koy wax fane ak muy dem. waaw loolu cuuraay la boo xam ne dañ ko fiy liggéey. nga xam ne fukki cuuraay ak benn la. yoo xam ne bu ko nit ki maanaam bu ko liggéeyee ba jox ko nit ki. maanaam li koy dimbali la ci wàllu defar àddunaam. kon mu ngi noonu xam naa sax comme secret moom desu ko dévoilé waaye sëñ bi lim mën a cuuraay yoo xamante ni ku ko mën a def danga ko def yooyu ay bonus la. ngir baax na ci rab. waaye nag bokk def fukk benn yi nga xamante ni ay secret la yuñ tënk ci lim lépp rek ngir demee jaamu yàlla yi kon bul tàyyi ci xam ko wala gëstu ko wala jëflanteeg moom ci loolu moom sëñ Babacar numéro yi mu ngi war suuf sax 864 bi des na ko ci jot des na ko jot tamit ci 700 yi kon mu ngi fii ci rond-point Case bi ne Parcelles ci biir cité bi foo ko laajte rek dana la dimbali ci mboolem looy taasu di sàkku ci saafara lu jëm ci wàllu rab wala wàllu junne sëñ bi kon néew ñu dañuy tàggoo sax waaye dañuy dugg ci cuuraay yooyu rek nga baaxee nit ñi yenn cuuraay tamit moo baax ci ubbiku comme ni ñu ko ñëwee ci xes nu sànq ñu yëkkati jotaay bu benn. waaw bu dee ci wàllu ubbiku lu mel ni cuuraay libaan ak xut ak cuuraayu liban xut ak misk. waaw am na benn misk boo xam ne asfar la. boobu ñoom ñett baax nañ trop ci wàllu ubbeeku. waaw bu ko defee même ñuy zikkar sax dana baax si ñoom trop. maanaam tey lu dundal ruux la. waaw. jërëjëf sëriñ bi kon cuuraay lu dundal ruux la luy wooraawaan la luy woo jinne la waaye lu dàq jinne la jotaay bi xanaa lépp lu ci xaj rek saa su ne rek dañuy indi benn texte ci leçon yi. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati